إفحام المنكر الجاني من وفي كتاب الاقتصال الأخبار لأخبار الدول المغرب الأقصى لشيخ أحمد خالد الناصري موقع بند السلاوي وقد كان عبد المؤمن بن علي وبنوه من بعده قد منعوا الناس من التقليد في الفروع ñoom day قد منعوا tere woon nañ الناس nit ñi من التقليد ci taqlid mooy comme li ñu wax rek samay bàyyi ci nekkoon ma nekk ja fil furu' ci banqaas yi wa xamalu ñu jëfe ala imma ala axdil ahkaam ci jiite ci jëfe ahkaam yi ash-shar'iyya min al-kitaabi wa sunna mubasharatan ala tariqati al-ijtihad ñu mu nekk lu ñu teg nag ci yoonu farlu al-mutlaq wa bu ñu jooyal wa harraqu shay'an kasiran ñu lakk lu bari min kutubil furu' ci téere yi nga xam ne ci furu' yi lañ alxadisa tasnif alxadisati tasnif yi nga xam ne yu bees la ak taalifam dafa bees yu ñuy bees sos ginnaaw gi la wa waqa dalika min baadi waqata dalika wa waqata daal di taabi dalika loolu min baadi ulama yi asrihim ci lenn ci borom xam-xam yi seen i jamono mawqa al istihsan taxawaayu rafet lu ñu bëri rafet lu ko ci seen jamono ilaan qaala ba mu wax ne tatimmatun muhimma loolu moo tax mu def nuqta yooyu wax ni wax ji jeexul foofu waaye daal continué na ba mu wax ni tatimmatun muhimma daal ne qad zahara bi biladil maghrib feeñ na ci dëkku maghrib muy Maroc wa ghayriha mundu ansaarin diiru jamono mutatawila yu gudd la sema rawatina fil mi'atil ashira ci fukkeelu bu mujj ba ca fukkeelu fil mi'a ci téeméer al ashira ba daa ji fukkeel wa ma baada ak ba ji topp ak wa baada ak la ca topp la topp ca al mi'atul ashira la ca topp nee na la moo fa feeñ bidaatun qabiha bidaa yu bon waxiyata loolu mooy ijtimaau taifatin dajeewaloo ak kuréel min al amma ci mbooloo min al amma ci ñu ànd ala cheikhin ci sëriñ min a cheikhi alladina asaroom dajaloo ci sëriñ yi nga xam ne moom la ñuy jamonoonteel ñu dajaloo ci këram aw taqaddamuhum mimman yusharu ilayhi bil wilaya wala ñu dëgmal koo xam ne dañ koy junj ci wilaya wal xusuusi ak jagle wa yaxusuunahu ñu koy jagleel bi mazidil mahabba ci dolli ko cofeel wa tanzimi ak màggal wa yatamassakuuna ñuy jàpp bi xidmatihi ci liggéeyal ko wa taqarrubu ilayhi qadran zaidan wa taqarrubu ilayhi ak di ko jegeñ ba mu mel ne lu koy jaamu qadran zaidan doyo boo xam ne jéggi na doyo aw ala gayrihi wala sax lu dul lool min ash-shaykh wala sax ku dul moom min ash-shaykh bi haysu yartasimu ci loo xam ne day melal min xayaali jahlihim ci seen njortu réer rek anna kullal mashayikh sëriñ yëpp aw julluhum wala ñoom ñëpp wala li gën a bëri ci ñoom duunahu ci suufam lañ nekk ñoo ko féete suuf fi na manzilati ci daraja inda allahi taala wa yaquluuna ñuy wax ne nahnu atba'u sayyidi fulaan ñun ñooy waa kër diw maanaam rek ñun ñooy waa kër diw ñoo topp diw mooy ñooy waa kër diw rek wa xadamu daaril fulaan yee ñooy liggéey kër diw tamit ñoo koy liggéeyal laa yuxawaluuna an dalika laa yuxawaluuna duñu sippeeku an dalika ci loolu wala yazaaluuna te duñu dem xalafan an salaf wala yazaaluuna mosu ñoo dañ xalafan an salaf wa yunaaduuna ñuy wote bismihi ñuy wuyu turam wa yastaxiisuuna bihi ñuy xeetale ko ci moom wa yafzauna fi muhimmatihim wa yafzauna ñuy jàq fi muhimmatihim ci seen yitte ilayhi moo tax xii dañuy fas ne anna taqarruba ilayhi naafi'un yaakaar ne loolu ñuy def noonu njëriñ la wal inxiraafa anhu qayda sibrin darrun ñu ne kooku won ko ginnaaw luy tolloog sibre du mooy ko luy tolloog sibre loolu lor la ma anna naafi'a aw ad-darru huwa Allah wahdahu moom dong nag wa ida dakara lahum cheikhun axar bu leen keneen waxee aw duu ilayhi bu leen beneen sëriñ waxee aw duu wala mu woo leen ilayhi jëme ci moom xaasu ñu daal di koy wër xaysatal xumril waxshi comme ni nga xamee ne noonu la géttug njaay àll di wëree min xayri tabassurin ci lu dul gis fi afaal yi ci ay mbiram duñ ko xool duñ ko seetantal ndax moom ci lañ koy xool tabassur ci la mu ne hal yastahiqu dalika ta'zim am laa yeeyoo na ko wala yeeyoo fasaara la am lu asabiyan mu jóge mu yëri yi fii nag mujj doon loo xam nag asabiyan mooy lu ñu tënk wa saaratil umma bi dalika tarayiqa xidadan wa saara daal di mujj nag al ummatu xëri bi dalika ci loolu tarayiqa doon ay yoon xidadan yu wutee fa fi kulli baladin dëkk bu nekk aw qaryatun bilal ko fa fi kulli baldatin dëkk bu nekk aw qaryatin addat tawaif am ay kuréel
wa hada lam yakun maarufan fi salafi al umma te loolu xamuñu ko woon ci salaf al umma waaw soxna si ñu ngi fi rek alhamdulilah tabarakallah alhamdulilah tabarakallah tegal nii rek buñ paree waaw kay waaw incha allah fan laati mu ngoog loolu xamuñu ko woon fi salafil umma alladina hum alqudwa ñi nga xam ne ñooy ñi jiitu ñu war a roy ci liman baadahum ñooy roy waaye liman baadahum ci ñi topp seen ginnaaw wa garadu sharia innama huwa fi lijtima jubluwaayu sharia fi lijtima wa tamaamil ulfa mi ngi nekk ijtima ci dajale wa tamaamil ulfa ak motaliku cofeel bëggante wa ittihaadil wijha ak fi ñu jëm tamit jubluwaay yi doon benn wa qad qaala taala li ahlil kitab qul ya ahlal kitab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum li leeral wax ji mooy li borom bi wax ni taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum kon dajaloo bi pour kalima sawa baynana wa baynakum la loolu la mooy allah na'buda illa allah bu ñu jaamu ku dul yàlla wala nushrika bi shay'an bu ñu ko bokkaaleeg dara wala yattaxidu ba'duna ba'dan arbaban bu kenn ci ñun jël kenn mu def ko yàlla kon bu ñu jël sëriñ si def leen yàlla min dunillah ci bàyyi fi yàlla wa in tawalaw su ngeen dummoo yoo nag koo naa leen ci lii su ngeen bañee ñëw leen fa quulu wax leen ni leen ishhadu seede leen ni ba anna muslimun ñun daal way jébbalu lañ wa qad damma baax na foofu